sëriñ bi ci boppam yoonu murit ab révolte la ci ay yàqu-yàqu yu am biñ ko toppee ba mu agsi ci moom ñii ay doomi soxna lañ yoo xam ne ñu ngi jàng alxuraan di jàng xam-xam waaye nag nañu koy jëfandikoo bokkul ak la taxoon alxuraan xam-xam a ñëw sëriñ bi indiwaat diine ju leer nañ leeral alxuraan li ko taxoon a jóg leeral xam-xam li ko taxoon a jóg waaye nag mu jaar ci yoonu tasawuf dafa am lu ñuy tuddee maqaamaatul yaqiin ndax dañuy wax ni ngëm pour nga àgg ci yaqiin fokk ci ay étapes yu bari ngay jaar ndax première étape bu ngëm mooy sami'na munaadiyan yunaadi lil imaani an aminu bi rabbikum fa amanna première étape bu ngëm mooy ñun kat gis nañu rek ku nuy woo ni nu gëm leen seen borom ñu gëm waaye nag première ngëm taxul nga àgg ci yaqin ñoom dañuy wax ne yaqin la cay àggale nit ay jaar-jaar lay doon moo tax Abu Talib al-Makki andi lu mat juróom-ñeenti étape ni juróom-ñeenti étape yi fokk nit ki dana jaar doog a àgg ci maqaama yaqin ci ngëm am na ñu ko lim ba téeméeri martaba maqaamatu yaqin la ci jëkk mooy ak tawba nag buñ ko waxee mooy lépp loo nekkoon ci lu dul noonu nga ba ko bu dee alal jàmbur joo jëloon la delloo ko bu dee da nga doon xas deri nit ñi di dal seen kaw nga bàyyi ko bu fekkee da ngaa doon ab warkat di def koo seqe war nga bàyyi waree waaye tuub li muy tekki mooy bàyyi la dul noonu ta nga nekkoon ci ak tawba tuub nit day def ñaare bu tuubee fokk yàlla dana ko nattu ba xam tuub gi dëgg la wala du dëgg ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin sun borom boo nee tuub naa dikk ni ko gëm naa ne yow rek a fi nekk dana la testé ba xam li ngay wax dëgg la wala du dëgg test boobu nag moo tax ñoom bi ñu nee tuub muñ lañ ca teg muñ ndax lu metti mooy ñëw waaye bu jàllee xawfu ak ragal ak yaakaar lépp nga aj ko ci suñu borom naka noonu bu xéewal ñëwee nga sant ndax bu yooyu jàllee xéewal ci topp waaye loolu lépp nag dafa am aw yoon ak tawakkul mooy wakkiirlu ci suñu borom bu wér ak dëddu àdduna ak sàmmonte ak nangu dogal suñu borom ak sopp jamono bu ne damay wax ni lu ëpp ci murid yi seenu Sëriñ Tuubaa amul moroom ñu ngi ko teg ci matériel dangaa bëggul dépasse jaaxle woon ci xëy suba teel dajeeg nit mu yëkkati ab lim ni la ko yokk nga may war ni Sëriñ Tuubaa amul waaye jamono bu ne damay wax ni am na feneen fu ñu war a mën a xool Sëriñ Tuubaa te gisaguma ñu def ko xool léegi muy tawhiid ak dignité diggante ma borom danaan wax day wax yàlla ne ko man huka afdalu min al ihsaan min malakin aw jinnin aw insaan nee na yàlla ma ñaan la nga gàntu sax moo ma gënal rafetal bu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci nit mbaa mu jóge ci jinne lu ma nit mën a defal mbaa malaaka defal ma ko mbaa jinne defal ma ko ma ñaan la nga gàntal sax ma ko gënal li kaw ni man ika huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya ngir nee na ko su ma la ñaanee nga gàntal gàntu boobu ak may laa ko jàpp ndax wóor na man day far ay ayib di far ay ñaawti wa kaw ni ihsaanil bariyatil xijaab ni ko nag rafetalu doomu aadama nag wóor na ma ne kiiraay lay doon lu dox sama diggante ak yow te loolu dara jël ndekete nit ki saa bu demee ba nit sax di def lu rafet diggante ak moom lu bare bu yeexee rek lu rafet loolu dana doon kiiraay diggante ak borom ndax day mujj yam ci kii jàpp ni kii mën na ko lépp te bu ko defee rek yàqu na bu yàgg loolu ndax duñu ko jàngi Sëriñ Tuubaa mu doyloo yàlla doyloo bu wóor bokkut ak li xew léegi mooy jëbbul naa ci sëñ bi am naa problème ñetti yoon ñaanloo ko waaye bu ma ko ñaanee gisuma dara sotti ci nga tàmbul di làmbuti ci waat beneen sëriñ boo xam nag xaj na bu ñaanee moom mu sotti moom day wax sax dafa àndeek boromam ci ni danaan wax ni néewuma
lu ma bëgg sama borom da cay ànd ak man waaye man mii maay koo xam ni lu sama borom bëgg rek ànd na ak yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta fa ridan wa sabr boo ma joxee ma sant waaye boo gàntoo ma nangu dogal bi te muñ fal man huwa al-xataa'u xata'an minka laa min siwaak di wax ni joxe ak gàntal lépp ci yow la bàyyi ko waaye du bàyyi ko ci kenn fa raditu anka ma ni jikko jooju mooy tasawuf mu daan ko dund di ci yar ak njabootam sëñ Mbay Jaxate nee na muñ ak cant a gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ lépp lor ngirum gaay yi yàllaa ngi nii sóobu ko amaana nga gis gaay yi ñuy reeka bég di sooxaale ay lor yu dul tegge dañuy dox di nëbboo ko nëbb yi tawat te koo gis ci ñoom mus tegat doy na wax na ne foo fekk kuy wax ne man sant naa dadis gor nda ñàkkul lu muy neme te foo seeru it ab tawatkat du nit te dus gor lu dul sant yow mooti loolu mooy tasawuf qualité boobu loolu ku ko dund doo am ak kenn jafe-jafe waaw lu tax nag ñu jekki ba léegi nit ñi ak li ñu dund ci tasawuf ak li ñu gis ci Sëñ Tuubaa ak li mu wone lu tax ñu jekki ba léegi ñuy laaj ba xam ndax tasawuf ci diine la bokk ndax da cee bokkut ndax day fardu ayni ndax boog day luñ sopp kepp ndax day lu mën a ñàkk la ko sabab mooy lañ laajoon Abdullah ibnu Siddiq ba tax mu taalif téeréem boobu bii di tudd al i'lam bi anna tasawufa min shariati islam la xewoon moo xewal rek muy jamono ji dafa fees dem ak ñuy weddi tasawuf di wax ne bokkul ci diine di wax ne ñi ko fi andi mooy benn muy nasaraan yi ñi ci jóge ci diine nasaraan dugg si ci biir diine islam ñoo fi indiwaale tasawuf ñenn ñi ne ñi ko fi dugal mooy ñi bokkoon ci yahud yi te dugg si ci diine islam ñenn ñu ne tasawuf moo diine bouddhiste yi jëlee ca Inde ñooyam parce que ñoo nuroo ay programme ndax dañ naan tasawuf ak bouddhiste dañoo nuroo ndax bouddhiste yi ñoom ñooy woor di not seen bakkan ba ginnaaw daanaka minuit la ñuy dog di wax ni ñoom dañoo gëm ni nit ki bala moo àgg ci yàlla day dem ba yamale kaani ak suukar léegi façon melokaan woowu ñoom ñuy wax ni seenub yonente Buuza la tuddoon dëkk bu tudd Kéefin ci la nekkoon léegi loolu melokaan yooyee lañ fab niroole ko ak sóobu tasawuf ba àgg ci fanaa ndax ñoom nee nañ dañuy dem ba àgg ci lu ñuy wax narfaana ci diine bouddhiste mooy koo xam ni mën naa dem ba ca kaw étage bu mu xawee ci daana ci suuf daal di jugaat dem ñun nag natt nañ ko natt waaye tasawuf normalement moo diine bouddhiste jee benn dañ ciy joxe ay tegtal yu demee noonu jamono bi ñu toll dañuy taalif fu ñu toll ay junniy téere ngay fekk ci biir internet bi ñu taalif ko ngir ni tasawuf bokkul ci diine islam ak it sax di wax ni jihaad ak ahlu tasawuf moo gën a yell ci jihaad ak yéefar loolu gëm-gëm la de boo xam ne am nañu ko gëm di ko wax jamono bi ñu toll yow bi nga nekkee ci diine jàpp ko di dund yàlla loo am nangu koo joxe te yàlla tax koo gis jàppe ko ni sa bopp te yàlla tax maanaam am ci Sëriñ Tuubaa ak doyloo ngir xam goo xam ni mu wàcce woon lépp dëgmal borom yi am na ñu jàpp ni yow xeex ak yow moo gën a yell dem di xeexi ak yéefar loolu dañuy bind di ci soññee boole ci dañuy wax ni dëgg la dëddu àdduna ak sàmmonte ak tuub ak nangu dogal bi yàlla loolu ci islam bokk daal ni waaye nag ahlu tasawuf dañoo sos yeneen yu ci bokkul yoo xam ni ñoom léegi duñ la mën a wax daal dañ nekk bokkul ci diine tarbiyatu nafsi ahlu tasawuf dañ ko fonk lool ñu ñaawal ko lool ñoom naka noonu dañuy wax ni soofiyu bi li muy wane ci kaw bokkul ak li ca biir loolu dañ ko gën di ko wax naka noonu dañuy wax ne dëddu adduna gi alxuraan daan digle yonente bi digle woon ko saxaaba yi daan ko jëf bokkut ak tasawuf ba tey loolu dañ koy bind di ko jàngal seeni koy naka noonu dañuy wax ne tasawuf
dañuy sukkandikoo seen diine ci lu dul alquran ak sunna ndax ci ay ilham ci ay yenkiwel ci la ñuy sukkandiku waaye sukkandikuwuñ ci alquran ak sunna am na sax ñu leen tumaal ba ne ahlu tasawuf ay jinne la ñuy jokkool pour jëlee ci ñoom seeni pas-pas di wax ni tasawuf li lépp nii mooy yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la ñuy fab di ko jàngale di ko bind ci tës yi di ko tasaare ba nit daana kuy dund tasawuf boo xamul li ngay dund mën ngaa dem ba mujj yàgg ngay nattable sa bopp di nattal ba xam ndax mën ngi may ak dara wala dara dañuy wax ni pas-pasu tasawuf mooy al xolool nag mooy nit ki day gëm ni day dem ba doon jëm yàlla dañuy wax ni ahlu tasawuf ñaari pas-pas lañ am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi dañoo jàpp ni yonente bi àgg na ci martaba yàlla mu ne am na ci ahlu tasawuf ñoo xam ni dañoo fab yonente bi teg ko martaba yàlla ñeneen ña ca des gëm ni yonente bi ëgg siwu leen ci wax ñoom ñoo ko raw lépp nii dañ koy jàngale pour wane ni tasawuf ak diine islam bokkuñ dañuy wax ni ahlu tasawuf li ñu gëm ci seen sëriñ si mooy ay yàlla lañ dañoo gëm ci ñoom ni ay yàlla lañ mën nañoo wàcce ab taw mën nañoo wéral ko feebar mën nañoo wattu monde bi ci ay jafe-jafe lépp daa bokk ci li ñuy tasaare di ko jàngale ngir xale bi ci juddoo yaroo ci moom day jóg rek laal ay bagaasam ne man nekke damaa jaawale woon waaye tasawuf nekke bokkul ci islam yoo xam ni ñeneen ñoo xam ni jegewuñ tasawuf fenn ñoo koy jëfandikoo ñu fab lépp rek dajale ko ni tasawuf a ngi nii lay sax dañ naan am na ñoo xam ne dañuy jaamoo yàlla tëgg ak fecc ci tasawuf dañuy wax ni tasawuf dañuy sukkandiku ci wàllu yi ba buñ faatoo sax dañuy dem di leen jaamu di sàkku ci ñoom ay mbir di tabax seeni barab lépp dañ koy ayibal ci ñoom dañuy wax ni soofi yi dañuy sukkandiku ci ay xarbaax de trop dañ koy gëm di ko lijjanti di ko nettali ba nee nañ nettali googu ñu koy gëm di ko nettali boo amee ay xarbaax ñu di la réyal di la koppal dana tax sëriñ si ku ci amul ci xarbaax da nga dem jàngi ak njabar ngir mën a wane xarbaax loolu lépp waaye fekk ne da ci am loo xam ni lu ci wér waaye la wér day wére di waat ci biir wér gi na muy wére mooy dana am gone yoo xam ni bëgg àdduna dana leen taxal soo bu ngeen tasu loolu koy sëñ bay jaxat war na ko di am lu as ndiine ngir bëggu nit dana am ñoo xam danañ dem wuti fu ñu mën a amee ay buxaama mbaa ay secret ngir mën a am xaalis mbaa ñu mën a am tawax bu rafet mbaa ñu mën a am kër gu rafet mbaa nit ñi topp leen danañ ko def loolu lu am la waaye ndax loolu mooy tasawuf ñun kay bu ñu dimbale woon xàjjale ubbi seeni bët di xool ba xàmmee xaqiiqa tasawuf lañ cee recommandé ñu recommandé ko la ca baaxul ñu woonu ñu ànd ak ñoom xeexli leen ko suñu xel day dal duñu am benn problème ko waaye nag fab yu bon yëpp nag xëpp ko ni tasawuf a ngi nii ba ni damay wut sama tracteur pour déjee ko ca suuf sànni loolu la kenn xamut lu muy teg noonu la ñuy limee ba ni sax wax ji boroom xam-xam yi wax ci tasawuf mi ngi nii ngay dégg loolu lépp dañ koy tadwin ci téere waxuma la sax jàngal seen gone waaye dañ koy tasaare ci adduna bi ba nga xam ni ki bëggoon culture bëgg a jàng képp te amut lu mu jëndee ab téere bi yomb lool doon usloob bu neex nga yër ko daf lay convaincre ba nga mujj ne man dëgg maa jaawale woon waaye fekk ne da nga doon dund loo xamut waaye jaawale wu moo tax nag li ëpp solo mooy nit ki lu muy dund mu jëm ko xam lan mooy tasawuf